audio bi nga dégg ñuy interview Cheikh Oumar Diagne mi wax affaire franc-maçon maag Cheikh Oumar Diagne man ma def benn émission ci benn rajo bu tudd Top FM loolu xam nga kañ la woon 2015 sama 2016 maa ngi moom ñoo doon def émission dama ko invité woon muy wax ci franc-maçonnerie ak homosexualité muy cité di wax insigne franc-maçon yi ni ñu koy dugalee ci musulé yi ci mosquée yi te architecte yi ñoo koy def maanaam franc-maçon yi dañu amee accès ci yoo xam ne ñun duñ ko yëg. ok muy expliqué ni am na yu bëri di expliqué ay jumaa yu bëri. jumaa yi grande mosquée jumaa yi Touba di wax ne mais ñoom duñ ko xam. loolu. cas bi noonu la demee. gars yi dem jëli xam nga loolu man je suis témoin oculaire man maa doon enregistré émission bi sa rajo Top FM laa nekk maa doon def émission bi. gars yi dem jëli émission boobu dagg leen arrangé jël promotion ak Touba collé ko tëb li sont nit kii wax. di Cheikh Oumar Diagne wax yëpp explication yi doon wax fi mu jaar ak yëpp ñu collé ko mettre en mal induire ñu bari en erreur mettre en mal nit ñi nga xam ne dañoo gëm tarixa ak Cheikh Oumar Diagne parce que politique la. ils sont pas de bonne foi man mii di wax yow dama am sëriñ gëm ko man taalibe Baay la taalibe Cheikhul Xayri la man damay laazim di wasifa di xadara Cheikh Oumar Diagne taalibe Baay la day laazim di wasifa di xadara ñi ànd ak moom ñu ci bari ñi ay murit lañu moom dafa gëm Serigne Touba man dama gëm Serigne Touba ñun dañoo gëm nit day am sëriñ dañ ko gëm am na ñoo xam ne gëmuñu ko chacun est libre ci sa ngëm-gëm Cheikh Oumar Diagne amul lu koy may fitu mu taxaw ne day dingat benn tarixa man gisuma ko mais dafa am lu xew mooy Sénégal lépp la ñuy politiquer. yow politique da see rax. Cheikh Oumar Diagne toogul fii ne la xaw ma ñaata oto la nangu ñaata oto la wax. waaw bëri na de. ñaata oto yi yeggul mbir. bëri na de fàtte naa lim bi damay bañ a wax di wax. di juum mais gisee na mu porter plainte ku mel ni comme Serigne Modou Bousso Dieng noonu la noonu. xaar mu ñëw si oto yi. waaw oto yi waxal. oto yi pour yow ñan ñoo ma ko rëyee oto gouvernement la oto présidence la. waaw ñu régime bi fi nekkoon. da doon jël ay oto di ko jox ay ñoo xam ne dañu leen jox ay passeport diplomatique jox ay affaire parce que juste parce que amal neex pour politique ay nit yoo xam ne amaluñu benn njëriñ Sénégal loolu fees na fi du fi jeex parce que dañu ko doon politiquer parce que mën na la amal ay nit yoo xam dañuy campagne topp la pour booy campagne ngay politique après ñu ànd ak yow votel la nga état bi ñu jël gafay état bi di jël xaalisu compte bi am di leen ko jox di leen mettre à l'aise parce que dañu mën a dajale ñetti nit. moo xam ci tarixa lañ nekk moo xam waree fa loolu amoon la vrai ou faux ñu jox leen ku nekk ay oto yoo xam ne alalu réew mi la du dëgg Cheikh Oumar Diagne dafa nangu ñu bëri ñooy gis ñu kaas seen oto yi Cheikh Oumar Diagne da ko nangu kon cas bi noonu la demee. si la bokk ñi dañuy politique murit sadix bu gëm Serigne Touba dëggu xam lu muy def nii nu ñuy xalaat nekk intellectuel nu ñuy def ba xasida Serigne Touba yi dugg ci académie bi dugg ci système d'enseignement bi ndax Serigne Touba li mu bind dafa bari te mën a jariñ Serigne Touba man mooy dégg dafa ñuy wax gars yi naan Serigne Touba man damay je me pose la question ñii ban Serigne Touba la ñuy wax ndax Serigne Touba bi ñu xam lu ñun jàng ko wala fam beneen Serigne Touba bi ñuy wax parce que Serigne Touba Serigne si dañu fay nekkoon ñoom ñëpp Serigne Touba nekk ci kenn koo xam ne moom discours Cheikh Oumar Diagne la yor moom négocier woon ak Touba bi ne moom charia la bëgg loolu la gëm Serigne Touba dafa wax ne charia la gëm république bi baaxul Touba bi dama ci archive dañu bind noir sur blanc ne cet individu là bu ñu ko jëlewul fii mu ne ñu ne peuple am du ñu gëm république bi ndax nit ñi bëgg nañ ko bëggeel koo xamante ni bu dëggee tànkam sax teg ñi dañuy max suuf si te loolu dara war la ko mu ne bëgg bu Serigne Touba bëggoon yàlla jox boppam ñu ci Yàlla Muhammad di jaamu yàlla moo tax yàlla mooy def loolu def la ci xolu ñi yàlla ku mu bëgg rek day def ñëpp bëgg la loolu moo tax Serigne Touba ñi bëgg ko bëggeelu 150 ans loolu jaamu yàlla moo koy def ak sellal sa borom te dañ koy gën a bëgg loolu ku mun na xarit di nga sonn loolu li Cheikh Oumar Diagne mën te Cheikh Oumar Diagne du doful moom moo la gën a xam ne al ulama warasatul anbiya Cheikh Oumar Diagne mu ñu bañ nitu yàlla parce que moom Cheikh Oumar Diagne xola moom day dund tasawuf Cheikh Oumar Diagne day tarbiya waate Cheikh Oumar Diagne xam na Serigne Touba am na lu mu jàng ci moom xam na Serigne Touba taxawaay bu mu am mënul bañ Serigne Touba ñun tey lu ñu am niveau ñun suñu niveau bi ñu am nii yàlla xam ne ni kurus moo ñu ko jox wedd salaatul fatih moo ñu ko may ñu am fatko ñun dañu am Serigne ñun xam nañ tarbiyu mooy lan léegi nag dafa am ay nit yoo xamante ne nii il faut ma leeral Sénégalais yi ñu comprendre ma waxaat ko ma ne ñii Serigne Touba bi ñu wax ban Serigne Touba la. Serigne Touba bi non dafa ndànk rek jàpp. allez-y Serigne Touba bi ñu jël ne ko coppet xoola mu xëccoog Touba bi ñu jël ko yóbbu ne bi ñu ko fi jëlewulee Sénégal du ñu gëm république. Serigne Touba boobu la ñuy wax est-ce que ñii Serigne Touba boobu la ñuy wax Serigne Touba bi nga xam ne dafa romb ñu koy defaral sàkket yi mu romb de ñu nodd mu dem ci jàkka ji. mu ñëwaat fekk ñi taxoon di defar sàkket mooy li ngeen defar bi ñu noo rek léegi dindi leen ko Serigne Touba bi nga xam ne dafay dem ci jàkk ji julli tisbaar
julli tàkkusaan am ku mu laaj ne ana sëñ Diop ñu ne ko sëñ Diop dafa xaw a tawat mu julli tàkkusaan mu dox jëm kër sëñ Diop ñëw ci buntu kër gi sëñ Diop gis ko daw di raam ñëw ci moom mu ne ko nii nga def te boo ko defoon ci jàkk ji di nga yegg ci jàkk ji julli bett nga ma ñii ban sëñ Tuubaa la ñuy wax sëñ Tuubaa dafa mës a gëm charia sëñ Tuubaa dañoo mujj dem ba mujj gi ay lobby yi laa xool ay nit ñoo nekk Sénégal fii nii di créer ay histoire dem ci tubaab bi naan sëñ Tuubaa day préparer jihaad ay jaasi la yor histoire du Sénégal bu mu nekkee ba tey li sëriñ si bari yëpp sëriñ Tuubaa rek moo fi am procès ndax parce que jullit la te pourtant sëriñ saa ngi ñëwoon sëriñ Tuubaa rek moo fi am procès taxaw ñu koy àtte parce que jullit la dégg nga ma de man waxuma ko pour faire peur à personne mais damay laaj bi mu posé est-ce que ñii sëriñ Tuubaa bi ñuy wax ak ñun sëriñ Tuubaa bi ñu jàng benn la keroog procès Imam Ndaw Imam Ndaw dugg na si yu mel noonu procès Imam Ndaw mi ngi expliqué dafa doon expliqué histoire du Sénégal ci yu bëree bëri mais ñaari nit kese ñoo fi am procès parce que ay jullit lañu Serigne Touba la ak Imam Alioune Badara Ndaw te man dama lay waatal njàpp mais gëm naa ne bu Serigne Touba ñëwaatoon Alaaji Malick ñëw bu ñu ñëwaatoon Cheikh Omar Diagne ñu àndal ndax Cheikh Omar Diagne doxul ci lu dul ñu attewoo chariatul islamiyya doxul ci lu dul ñu dëggal liggéeyu mag ñi lan lañ def lu tax ba nit ñi bëgg yàqali fi mag ñi liggéey ci ay fecc ak fo di dajale ci yoo xamante ni ñun day tax ba ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ joñ tarixa ñu ñuy xeeb ñun man benn ibaar lu ma jiitu ci jàkka joxe man dama topp sama sëriñ Cheikhul Khayri ma gis muy romb benn nit ñi di ko ziar nii rek benn jigéen daal ko mu dem jàpp juwaat ma ne man kon lan moo tax may jox loxo jigéen mais ñi def nii fan lañ ko teg ban téere la ban alxuraan ban xasida la Sëriñ Tuubaa fawul foluwul ñoom yi ñuy def nii sax duñ ko def biir Tuubaa fii la ñuy nekk Ndakaar di ko def taxaw fii di créer ay lobby di créer affaire ñi tijaan di wax fii murit di wax fii xaaj di wax fii te dara war lu ko du parce que seen gagne-pain lañ téye jotewul ak dara ak màggalu Tuubaa jotewul ak dara en réalité Cheikh Omar Diagne dérange te ñi muy déranger mooy ñi nga xamante ni Cheikh Omar Diagne ba mu jógee di xeex ba tey mi ngi leen di déranger Cheikh Omar Diagne dafa ñëw day xeex góor jigéen Cheikh Omar Diagne dafa ñëw day xeex franc-maçon mais finalement kaddu yi nga xam ne mun koy yëkkati te neexul ñenn ñi aussi tamit am nañ ci droit Karim yan kaddu la ñoom yu ñuy jugé ne que Cheikh yan Oumar kaddu la Diagne dafay manquer respect seen ay kilifa njàpp tey jii Cheikh Oumar Diagne pour ne pas vraiment gêner liggéey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tey est-ce que warul xoolaat aussi ay kàddoom yi nga xam ne mun koy yëkkati parce que ñoom dem nañ ba jàpp ne fu mu toll nii Cheikh Oumar Diagne dafa war a démissionner si postam bi wala président Bassirou Diomaye Faye dàq ko jàpp nga ni mun nañoo dem ba pression bi yéeg ba ku mel ni comme le président Bassirou Diomaye Faye tegg ndoom ba tànk kii di le professeur Cheikh Oumar mais Bassirou Diomaye Faye moom lenn na ko xam oui président bis bu tekkee ndombal tànku Cheikh Oumar Diagne na pare pour tekki ndombal tànku Sonko na pare pour tekki ndombal tànku keneen parce que ñiy jóg di manifester tarixa taxu leen a jóg Sëñ Tuubaa yitteelu leen Sonko leen ni déranger système bi fi nekk moo leen neexul dañ ko xeex bay bëgg a dee mënuñu si dara ñu ne xaaral ñu gis benn prox dool di ci langaabu di ci agrippé wu Sëñ Tuubaa taxu leen a jóg Alaaji Maalik taxu leen a jóg Baay Ñas taxu leen a jóg ndax xeexee nanu Sonko nu ne booy yi fii lañ leen jàpp di leen maafe xale yu ndaw yu am 12 ans yu jàpp leen dugal ci kaso bi di leen tëj di leen dóor di damm seen loxo yi dégg kan nga ci dégg si ñoom mu waxoon xoolal su président Diomaye ne waa ok kon ñii di wax nii ok comme li ñu lii lañ wax xaaral ma jëlee fi Cheikh Oumar Diagne su fi jëlee Cheikh Oumar Diagne ñooñu dañuy jógaat de ñooñu Diomaye moo leen neexul ñooñu régime bi moo leen neexul ñooñu Ousmane Sonko moo leen neexul di waaw kan nga ci gis responsable murid responsable xoolal di dund Serigne Touba dëggantaan di dund diine dëggantaan di dund sunna du jeex foofu Touba nga gis ko mu yëy yàbbi ci lii nii